بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما bokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaara ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru koor wi ñu ne nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon nañu ne awaluhu rahma wa awsatuhu fidya wa axiruhu xetqun min al naar yonent bi waxoon nañu ne weeru koor fukki fan yu njëkk yërmande la fukki fan yi ci digg bi njéggal la fukki fan yu mujj yi njot la ca safara kon ñu ngi ci fukki fan yu mujj yi fukki fan yu mujj yi bokkoon na ci xaada bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def bu koor te roxaan ba ci fukki fan yu mujj yi dafay beru këram taxoo ak jàkka ja di boole xoor bëccëg bi guddi gi mu ixtikaaf ko ixtikaaf mooy nga toog di jàngal Alxuraan di naafila ba bët set fukki fan yu mujj yépp loolu la doon def kon ñu ngi ñaax suñu bopp di ñaax bokki jullit yépp weer wi daanaka fukki fan moo ci des ñun ñépp nañ góor-góorlu nañ yokkaat laxasaay yi ci jaamu yàlla ci xoor weer la woo xam ne su ñëwee ren balaa ñëwati déwén la kon ñun ñépp nañ bokk góor-góorlu ci xoor ay bëccëgam waaye ci itam naafila ay guddim ak itam di ci jàng alquran lu bari di ci joxe di ci saraxe ndax yentu daan na def su weeru koor ñëwee wax nañ nettali nañ ne daan na dem bay leb di joxe ci weer wi pour bi weer wi deexee mu fay ko ndax lan ndax promotion bi nga xam ne moo nekk ci weer wi ñaar rakkay naafila yoo naafila ci bi weeru koor wii mi ngi tolloog julli farata bu dul weeru koor kon julli farata goo ci julli moom waxatuñu ko kon ñu ngi leen di ñaax yéen ñépp di leen gërëm di leen ñaax ci weer wi ñu gën cee góor-góorlu ci fukki fan yi nga xam ne moo mujj fukki fan yooyu ci lañu alquran jàngaloon ne inna ansalnaahu fi laylatil xadari wa ma adraka ma laylatul xadari xayrul min alfi sahrin tanassalul malaikatu ruuhu fiha bi isni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matalin fajari yàlla alquran wax ñi ne genn guddi mi ngi ci weeru koor mi ngay weccee junney weer xam naa boo ko calculé dafay nekk juróom-ñetti fukki at ak ñetti weer su fekkee juum moo ci sama xayma loolu lay tombeet kon képp koo xam ne daje nga ak guddi laylatul xadar googu mel nga ni ku dundal juróom-ñetti fukki at yuttu yu teg loolu nag su la fi fekkee ay weer kon nekk jullit bokk ci xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu ngëneel la laylatul xadar yonent bi wax nañu ne na ngeen ko xool ci fukki fan yi mujj ci weeru koor na ngeen ko xool itam ca fan yu tóol ya comme ñaar fukki fan ak benn ñaar fukki fan ak ñett ñaar fukki fan ak juróom ñaar fukki fan ak juróom-ñaar Ibn Abbas radiyallahu anhu wax na ne moom bi mu defee gëstu xool laylatul xadar ni ko alquran tuddee ñetti yoon la ñëw ci alquran mu ne boo ci jël rek day tombe ak juróom-ñeent mu ne juróom-ñeent boo ko calculé ñetti yoon dafay tombe guddik ñaar fukki fan ak juróom-benn ba sedd juróom-ñaar moom ci la jàpp laylatul xadar am na ñeneen ñoo xam ne jàpp nañ yeneen i bés kon yooyu yëpp yàlla na yàlla defal ñu ñun jullit yi ñi daje ak guddi googu nga xam ne guddi gu tedd la yàlla na yàlla def ñi daje ak guddi laylatul xadar yàlla nañ màng xiw wi yàlla nañ màng yool wi mu ñeexal ñun ak suñu njaboot ak njabootu jullit yëpp képp ku ci def lépp lu ci lu baax yàlla na yàlla fëlandi ko képp ku ci xam benn rëcc-rëcc ñu ngi ñaan ci mbaax ak yàlla ak màggam yàlla na yàlla jéggal la ko ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di gërëm ñu ngi gërëm itam borom société bi nga xam ne mooy société aji ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal yàlla ndax képp ku jóg di dimbale daara
képp ku jóg di dimbale alquran rek yow yaa ngi dimbale yàlla, parce que alquran mooy kàddug yàlla ci kaw suuf. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax na ne mu ne yow mi jóg ci day def ci alquran moo xam nga koy jàng wala nga koy dimbale na la wóor ne bi nga ngëbee ci jenn cetu alquran yàlla mi ngi ngëb ci benn cet bi, kon yow yaa ngi jàpp ci benn cet, yàlla mi ngi jàpp ci benn cet. kenn lépp lu ci nit def rek yàlla na ko yàlla dimbale, yàlla na ko yàlla gën a taxaw société bi ba mu dem ci kaw ba ñu koy dégg fu ne, loolu yàlla na ko yàlla def. ñu ngi gërëm itam ki nga xam ne moo yor kii bi muy sëñ Amadou Diom, di ko ñaanal yàlla fanu gudd ak wér, ñaanal ko yàlla na ko alquran taxawu moom ak njabootam ci barke yunus sallallahu alayhi wa sallam, ci barke weeru koor wi ñu ne. ñu ngi leen di gërëm di leen sant. wasalaamu aleykum wa rahmatullah. bismillahir rahmanir rahim. اقرأ باسم ربك الذي خلق